على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي. jërëjëf Serigne Ibrahima Diop Serigne bi nee na. Serigne Bara faj aajo moo di gën a gaaw Serigne Bara lu wax boromam mu ne waaw Serigne Bara dafay dimbale ci lu gaaw Serigne Bara ma du la mil bëgg naa Bara yow Bara Abdullah xat baay faal ay lu min bëgg naa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki julli yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaare di am mbégte ci jotaay bii lool nag ñu ngi am mbégte jotaay bii sëñ Cheikh Sidi Muxtaar mu sëñ Mar Fahmi toog den rek sëñ Abdoulaat moom sëñ siyaar lii de bég nañ ci lool Mbàkke di ñaan sama borom mu guddal seenu fan te defal leen wér Mbàkke ngeen yàgg ñoo taxaw ci saayir ak ci baatin jaarale ñu ci yoon wi seen maam ñaanoon suñu borom ba mu yoonu àjjana ne sama njaboot gi nañu bis buñ xëyee nañ gën a xir ci sàkku ngërëmal suñu borom ak mbégam ak njëgalam sàkkul ko taalibe yi ci loolu ngeen nekk Mbàkke yenn sama borom guddal fan yi te defal leen wér ngeen yàgg ñoo taxaw ci saayir ak baatin ci darajey sëñ Abdoulaat Baara darajey sëñ Amar Fall Mbàkke darajey sëñ Abdou Assis ñooñu nga xam ne seen lépp lislaam rek la woon seen yitte yëpp mooy jaamu yàlla rek ak liggéey jub xocc li sëñ Modou Moustapha waxoon ne fii de saayir ñu fi baati ñu waaye man Modou Moustapha de juba moo si doy Mbàkke yéen nga si loolee kenn du leen dégg si lenn lu dul jaamu yàlla ak liggéey ak jaar siraatal mustaqiima jaarale si njaboot gi ëllëg si biir ñëpp am jàmm loolu seen maam ñaanoon suñu borom yi wan takunu sababal jannaati wa sababal firdawsi wa binaati Mbàkke yenn sàmbara gudd fan yi wan takunu sababal xufraani maal bisaaraati madal ismaan loolu seen maam ñaanoon ci yéen a ngi si loolee yenn sàmbara guddal seen fan te dafa leen wér ngeen yàgg ñoo taxaw saay rek baateen dara ji sëñ bi ñuy si nuyu di siyaare ne sëñ Moustapha Mbàkke jëwriñ sëñ Baara Mbàkke ak mboolem jëbatu sëñ Baara Mbàkke yëpp di ñaan sama borom mu guddal seenu fan defal leen wér ñu yàgg ñoo taxaw si saayir ak si baatin asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh si bara faj aajo moo di gën a gaaw Serigne Bara si bara Mbàkke defal ni Serigne Bara faj aajo moo di gën a gaaw Serigne Bara lu wax boromam mu ne waaw Serigne Bara dafay dimbale ci lu gaaw Serigne Bara ma du la mil bëgg naa Bara yow Bara Abdullah xat baay faal ay lu min bëgg naa Serigne Bara duma ko jaawale moom Serigne Bara duma ko jaawale moom Serigne Bara may wax moo ko moom Serigne Bara turam may na ma ko Serigne Bara donte mooy seeral sama yaram bay la mi ndax bay la mi bëgg naa Bara yow Bara Serigne Bara loxo dara bay la mi bëgg naa Serigne Bara jëfi wilaaya la ma wan Serigne Bara Serigne Bara loxo ca kaw Serigne Bara jëfi wilaaya la ma wan Serigne Bara dindi la woon wàcc ñëwoon Serigne Bara def fi la neen di ma ko wan Serigne Bara ma du la
bay la min baguna Sëriñ Bara jëfi wilaaya la ma wan Sëriñ Bara Sëriñ Bara Mbakke deful ni Sëriñ Bara jëfi wilaaya la ma wan indi la woon wàccal ñëwoon Sëriñ Bara defi la neen di ma ko wan Sëriñ Bara tulam min bëgg naa la Bara yow Bara bay la min noo bëgg naa ku sopp Sëriñ Bara doo moo ko jaawale moo Sëriñ Bara ana soppay Seex Abdulaat Bara sama baay Faal bi la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
illallah la ilaha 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 la ilaha illallah la ilaha illallah la
ilaha illallah wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaa wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin man laa yamin wa ala alihi wa ashabihi sawi ridwaane wa tamkin sëriñ bi ñoo ngi leen nuyu bu baax te di la siyaare di la nuyoo ci turu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Baye Fall moom mii nga xam ne tey day wax ne du sarak waaye yow yaay woy juróom yow yaay ab sëriñam sab taalibe la moo tax tey màggal gii nga xam ne tey sab bisub baaya waaye moom mii kat sab taalibe la mu mel ne tey ab sëriñam mooy màggalal woy juróom moo tax mu ànd ak taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal ànd kook ay rakkam suñu maam Cheikh Mbacké ngi nii Cheikh Mouhamadou Lamine moo ngi nii moom Cheikh Moussa ñoom ñii ñëpp rek ak mbooleem ay rakkam yëpp yi mu àndal ñëw ngir siyaar si la ndokkeel la ci bis bi nga xam ne sa bisu woy jur la comme ni mu ko daan defee rek la koy defee soxlawut dara Mbacké Cheikh Abdoulaye nee na soxlawut dara Mbacké lu dul rek bëgg a doon sab taalibe soxlawut dara itam lu dul bëgg a topp sa ginnaaw lépp loo xam ne digal nga ko ca loola lay nekk lépp loo xam ne tere nga ko ñaan na yàlla nga bañ ko caa gis bëggut a doon lenn itam xoolut kenn digluwut kenn ku dul sa jëmm ji ak mboolem rakkam yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam yëpp sëriñ bi nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal jotaay bii nga xam ne sa jotaay way jur la Mbacké nga yàgg fi lool ba ñëpp ñi nga xam ne ay taalibi lañ mën a jariñu ci yow mboolem naal yoo xam ne Cheikh Abdou Aziz ko fi naaloon lépp nga matale ko Mbacké te ànd koog ñoom ñi nga xam ne say taalibe lañu nee na nag Mbacké moom saa su nekk mu seedeel la li nga xam ne moom la bëgg a doon ci yow te it yow Mbacké saa su nekk nga nangul ko moo tax mi ngi ñaan yàlla loolu nga xam ne moom la bëgg a doon yàlla kàttanal ko ba lépp loo xamee ne si ni ab taalibe war na koo defal ab sëriñam Mbacké mu defal la ko ndax loolu képp mooy ab liggéeyam nee na it sa digganteeg moom digluwu ci kenn te it amul kenn koo xam ne dana la bàyyi xel ci li nga xam ne noonu la war a doxee ak yow moom daal Sëriñ Tuubaa lay xool ci yow ak way juróom mu tedd wa mate nga ko sëkk nag Mbacké moo tax soxlaalu kenn leen nee na lu waaye am na ko téye waaye moom mi lim am doy na ko te mooy sa jëmm ji Mbacké nee na Mbacké mi ngi ñaan nga ñaanal ko ñaanalal ko mbooloo mi nga xam ne moom la àndal lépp loo xam ne moom la ñuy séntu ci moom Mbacké ñu gis ko ci moom ndax yow mii de lépp loo xam ne dañ koy séntu ci yow mi ngi ci yow waaye daa bëgg loolu nga xam ne xaas jooju nga xam ne sa waajur defal na la ko Mbacké nga defal ko ndax mën nga ko ndax sëtub Cheikh Mouhamadou Lamine moom amul lenn loo xamee ne si nii dana ko jéggaani fenn ndax bu fekkente ne baatin ak góor yàlla lépp Sëriñ Tuubaa defal na ko moom wax dëgg yàlla moo tax nag Mbacké mi ngi lay ñaan nga ñaanalal ko mbooloo mi waaye nga jiital ci ñaan gi nga ñaanal ko moom mi ba mbooloo mi buñ ko gis ci lenn loo xam ne lu ñàkk fayda la ndax jamono dafa jaxasoo àddina jaxasoo kenn ku nekk ca la neex waaye Mbacké moom mii de ci li mu bëgg a nekk mooy sa ndigal li mu bëgg a dawit mooy say tere sëriñ bi kaddu yooyu la waxoon buñ dikkee ñu jàllale la ko kaddu yu du gudd xam nañ ne jotaay bi yàgg na loolu ci suba ba tey yaa ngi toog ak koor gi ak tàngoor wi mi ngi lay jéggulu sax ci toog gii nga xam ne moo tax waaye nag day doon du munta ñàkk ndax faaw mbooloo ba àndeek ñoom faaw nga seedeel nga seedeel leen ni nga jàppee sa kilifa ndax loolu mooy waral ni nga jàppee sa kilifa ñu mën la koo jàppee loolu képp la sëriñ bi nee na mbooloo mii mu àndal yëpp ak moom yaa leen bokk yilif lépp loo bëgg ñoo nga ca loola lépp loo xam ne bëggoo ko yàlla boo ko gis ca loola Mbacké kàddu yi la sëriñ bi waxoon ne ñu jottalil la ko tey ñaan nga ñaanalal ko mbooloo mi ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci rek ñu am ko ni ñu ko bëggee te ànd koog moom. waaw salaamaaleykum yaara Mbacké rakk ju baax ji di Cheikh Abdoul Ahad moo ñëw di la siyaare si damay faral di wax ni nag
ku ni su ma gisoon sama baay topp ko gis sa taaw baay te toppoo ko la nga waxoon wérul ci bëccëg bi ma ñëwee ak li ma yàgg a wax moom day mën naa wax ni yow yaa ñàkk sëñ Abdou Aziz waaye moom ak i rakam ak i magam ñi topp ci moom ñëpp ñàkkuñ sëñ Abdou Aziz ndax gis nañ la nee na mi ngi lay ñaanal. yàlla na la yàlla yàggal ci seen kanam ci barkeb Serigne Bara Mbacké seen maam barkeb Serigne ñaan Diop seen maam nee na mi ngi lay ñaanal waaye ci biir ñaanal gi ak siyaar bi di ci am luñ ci dugalaale mooy fu mu nekk fu mu yendu ba fu mu fanaan yaa ko fa bàyyi sa ndigal rek lay déglu lu mën a doon ci àdduna ak lu mën a am sakku sa ndigal ak sakku sa ngërëm rek lay wër moo tax mu tànn bis bii nga xamante ni mooy seen bisum maam ci seen waaju daan ko taxawaay bu rafet bii buñ negee ba ngoon ba toog ba pare mu ñëw ànd ak bokk yii mu àndal taalibe yi ak xarit ak wëlëri ñëw siyaar si la nee na boo ko ñaanalee ba noppi ñiy topp ci ginnaawam nga xamante ni ñoom it moom lañ yaakaar nga boole leen yilif nga ñaanal leen ñoom yàlla defal leen tawfeex ndax ñi ñëpp ay jigéen lañ ak i ndaw yàlla defal leen fan bu gudd ak wér gu yaram ak tawfeex àdduna ak alaxira waaye nag Cheikh Laat mag ju mel ni ko am fonk mag ju mel ni ko am bëgg mag ju mel ni ko am tiitaroo ko mbak yàlla na yàlla guddal soo fan yàlla nga yàgg ci kanamu njaboot gi damay faral di wax ni wërsëg ak ndomb ak tànk dëkkul fenn waaye jom ak fit ak ngor dañ koy doon barki démb rek maa ngi koy nettali soxna Bint ma ne ko man de sëñ Abdou Aziz toog naa fii ci salle bii am ku fi ñëw mu ni ko see boo ngeen jub ndax man oo ma xaritu gendarme oo ma xaritu procureur oo ma xaritu kenn ku ne ci nguur gi man ab Abdou Aziz jub laa xam loolu moom moo ko dugal sama nopp bii keroog am na taalibe boo xam ne garas Daaru Musti laa ko xamee woon mu nekk ab professeur laa keroog laaj naa sax ñu ne ma gaañul waaye fekk fi la ko fekk ah Baye Samba Diop keroog mi ngi toog wax jooju damaa marqué lool ab taalibe la ko doon wax maa ngi toog ni ko see boo ngeen jub ndax man oo ma xaritu procureur xaw ma xaritu gendarme man jub rek laa xam man Abdou Aziz loolu seen waajur baax moo ko wax fi ci salle bi te loolee nag man ba mu demee ba léegi li ko tàmbalee sëñ Xaadim yi ba ci fi bàyyi maa ngi koy gis ci ñoom maa ngi koy gis ci yéen kon Mbàkke yàlla na yàlla guddal seen fan Cheikh Laat siyaar bi yàlla nga ko def téeméeri at yu tàmbali ren jamono jii kat am na loo xamante ni yombul muy dox soxla ba noppi am kilifa faj soxla dox yónneen yombul bu la neexoon mbooloo mii toog sa ginnaaw nga toog fee sa baas ni sëñ Xaadim day màggal fii may màggal fii mag dong la ma def waaye da nga ne mbooloo mi li may yendoo jàng alxuraan ak li may yendoo def ak bernde ak yéen ñëpp génn kilifa la am muy sëñ Xaadim mii nee na yow rek lay déglu Mbàkke yàlla nga fi yàgg te wér barke Xaadimal Mustafaa am nga kilifa gu ko mat am nga kilifa gu ko jar am nga kilifa gu mat kilifa yàlla ngeen sut waajur aw fan yàlla nga fi yàgg te wér sëñ Xaadim nit ku baax nga nit ku yiw nga nit ku ràññee nga nit ku noppi nga nit ku bëgg sa maam nga waaye nag loo baax doyut chaque jour ma wax la ko ki dàq tubaab bi ci saayir ak ki dàq tubaab bi ci baatin ñaar ñooñu rek la seq muy sëñ Tuubaa ak Lat Joor sëñ Abdou Aziz Cheikh Abdou Lahad Sëriñ Baara Sëriñ Bamba waaye soxna Ndey sëñ Moussaïn Faat Fall Bambi naa mbaaw Lat Joor ngoone laal mi daan dàq góor ñi Mbàkke yàgg fi loolu tëwér maa ngi jégalu baax a baax Allaahi taala wa barakaatoo ginnaaw bu ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo nu dajalewaat fii ñu sant yàlla bu baax a baax ndax am na ñoo xam ni jataay bi xañ na fekkee woon nañ ko te mën naa am sunu borom dogal na ren fekke wuñu ko te defuñu lu sunu borom lu tax fekke wuñu ko ñun ñu ko fekkee waat it defuñu sunu borom lu tax mu bàyyi ban fekkee ko kon noo ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo nu fekkee jataay bii ngir jégglu nag bu baax ci kanamu sunu sang yii toog di leeri Seexuna Seex Bamba Xaadimu Rasuul nu jël kàddu nag ci seen kanam noo ngi koy jégglu bu baax waaye nag lépp ñu teg ko ci kaw ndigal rek ndax danoo amoon góor gu ndax Baye Mor Seck doon taale bu mag danaan wax na ndigal day caabi la bu ëppee du tijji waaye bu yéesee du tijji kon yàlla na nu yàlla dimbali nu tënku teg ci ndigal sëriñ Abdou Lahad sëriñ Xaadim Mbakke di sa sëriñ ni nga koy waxee rek muy di sa waajur waaye di sa nawle ndax day wax ni day photo yi bii mu toog ak magel rek moo tax mu toog fi waaye nee na wóor na ko ni jombu la waaye nag ak magel rek moo ko fi teg kon nee na ku la nawloo la ku la fonk la ku la jox cër la ku la bàyyi xel la noonu lay nuyoo nag sëriñ maam Cheikh Sarak mi nga xam ne wane wut ni dafa bokk yow ndey ak baay déedéet ak taalibe rek lay wane
noonu lay sant sëñ Lamine miit nga xam ne wane wut ni da ngeen a bokk ndey ak taalibe rek lay wane sa diggante ak moom di santit sëriñ Cheikh Ndigal ndax daanaka damay wax ni toujours rek ndajeem Cheikh Bamba bu amee maam Serap Fall nekk fa ndaje ma wax dëgg yàlla alhamdulilah rabbil alamina ndax mooy lii motali am ndaje ndax pàkk bi ñu toog ak fii ñu nekk sëriñ bi moo ko sàkku waaye li ko leeral mooy maam Cheikh Ibrahima Fall kon su teewee rek mën nañu lépp baax na ba noppi waaye sëñ Abdou Lahad sëriñ bi nee na mi ngi lay sant cant goo xam ne am na fu mu dalee waaye amul fu mu yem ndax moom nee na day bu ñëpp meloon ni yow dana noppalu lool bu ñëpp meloon ni yow it nee na xelam dana dal lool ndax nee na saa suni ak waxtu wuni ci foo xëy ak loo ma def lépp ci ndigalam rek lay doon saa foo tollu nee na bëgg-bëggam rek ngay sàkku foo tellu yaa ngi wut lu ko neex rek yemalewu ko dara ndax xam nga ne fee nga raamee day ba ci kanamam fii te ngeen bokk wenn waajur sëriñ bi loolu kum waarut ci yoonu murit du too waaru yaakaar naa ne ñun ñii de loolu war na noo waar war na noo yar war na gën a dolli ak taalibe ndax bokk ak nit wenn waajur di ko sukkal di ko raamal kon ñun ñii bu fekkente de xool nañ si Abdou Lahad mii war na noo xoolaat sunu doxin bu baax a baax war na noo góorgóorluwaat bu baax a baax war na noo xam ni kat yoon wi nekk ak nekku taalibe dong moo ci jëriñe te it sëriñ bi dafa wax lu am solo léegi ndax nee dafa am ci yow yaakaar lool yaakaar jooju nag mën nañu wax ni sëriñ Abdou Lahad mañ tuddee sëriñ Abdou Lahad sa waajur ba mu fay jamono sëriñ Tuubaa dane am naa ci moom yaakaar waaye yaakaar jooju sëriñ Tuubaa wax ne am naa ci moom yaakaar wane ne ko ba ñëpp gis ko kon te ka ko waxoon mooy Xaadim Rasuul moo ne woon am naa ci moom yaakaar kon tey ji sëñ Xaadim miit moo waxaat ne am na ci sëñ Abdou Lahad mi yaakaar kon loolu wax dëgg yàlla doy na sëkk ci yaakaar jooju ne suñu borom dana ko matale kon sëriñ Abdou Lahad sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal nee na mboolem taalibe yi nga àndal nag ñu ay tuut tànk te ñoom it bëgguñu lu sa bëgg-bëgg xooluñu loo bëgg foo xool lañ xool foo xooluñu fa waaye xam nga lu waral looloo sëriñ bi da ngay lantinoor moom nga doo tee diw ndax li la taalibe yi jox soo ko doon jëndee oto wala nga di ko tabaxee wala nga di ko xootee ay jegsinaire kon taalibe yi ñoom jegsinaire mu nekk seen i xol oto yi nekk seen i xol tabaxee nekk seen i xol waaye li ñu lay jox da nga ko jox sëñ Touba kan mooy sa sëm sëñ Touba mooy sëñ Xaadim mi mooy sëm sëñ Touba ndax mooy sa bunt sëñ Touba li nga yor lépp nga jox ko moo tax ñoom saa bu ñu xëyee ni sa xol mel ci sëñ Xaadim nga di ko gën a bëgg say taalibe bi ànd yow saa bu ñu xëyee dañ lay gën a bëgg kon noonu rek lañ mën a mel kon yéen it na ngeen xam ne kii ngeen ànd ngeen ko mat a àndal ndax mat naa ci moom seede ndax sëriñ Abdou Aziz Lahad Bara ku ko bàyyi woon xel la ku ko bëggoon la daf daan wax ni Abdou Lahad day su ma gisee sax kuy foog moom sax dama def ab xarit loola mat naa ci seede ndax li tax mat ci seede lépp ci sëriñ Abdou Lahad mii ci ak tuut tànkam ba ci ak magam ci kër gi la ma fekk kon loolu mat naa ko seede nekkul loo xam ne ba nga inventé lu ma fekk la waajuram daan ko wax kon bu ñëwee jaar fa mu war a jaar ci diggante ak magam ji muy sëriñ Xaadim déggal ko du dugg mukk ci ko sëriñ Xaadim naan ko déet du def mukk sëriñ Xaadim naan ko déedéet saa su ni bëgg-bëggu sëriñ Xaadim rek lay dàkk doon ab Baay Faalam tudde gi mu tuddee boppam Baay Faal nag dara waralu ko lu ngir bëgg am ngërëm sëriñ Xaadim donc moo ko waral su ko neexoon kat def ni ñëpp sol ay garam baseem jël photoyam toog du dem fenn tey du tee mu am li mu war a am ndax daa séddu sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa maama waaye nag moom dafa xam ne yoon wi ak tali bi rek moo ci jëriñee mu ne nag man fas yéene naa doon Baay Faal sëriñ Xaadim lu mu bëgg laa bëgg lu mu bëggul bëgguma ko fu mu xool laay xool fu mu xoolu xooluma fa kon sëñ Xaadim sëñ Abdou Lahad noonu nga def sëriñ Xaadim na nga xam ne ñii nga àndi noonu rek lañ lay def kon nag sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal yàlla na sunu borom guddal sa fan lool sëriñ maam Cheikh mii ak sëriñ Lamine mii nga xam ni ñoo topp ci yow depp ñu la mag ab sëriñ la jàppee nee na ñoon mi ngi leen di ñaanal sunu borom guddal seen fan te wéral leen te seen ànd bi yàlla na yàgg nee na taalibe yi nga àndal nag
muy góor di jigéen di mag di ndaw sëriñ bi nee na mi ngi ñaan képp ku fi indi njàqare yàlla na ko sunu borom faj kenn ku fi indi aaje yàlla na ko sunu borom faj képp koo xam da nga fekk di ndaw tollu ci yaxantu yàlla na sunu borom jàppale la ba nga doon milliardaire ku fi nekk doon jigéen nit nekk war a toll ci war a dem kër sëñ bi nee na mi ngi yàlla na sunu borom may borom kër bu am xéewal bu doon ab julit doon ab murit saadix te man laa yiir man laa yor sëñ bi nee na mi ngi ko ñaanal ñëpp kon daal sëriñ bi daal li nga xam ne waxoon na ma ko lu ci des rek ci man la desee waaye sëñ moom léppam mate na waaye nag nee na mi ngi ñaanal ñëpp xolam set na nee na guy yi ci yow nee na nag mi ngi leen di wax daal sëriñ Abdou Lahad mii lu ko waaye def moom nga ko defal nu ko waaye xoolaat moom nga ko xoolee kon daal nee na sëñ Abdou Lahad a ngi nii sëñ Abdou Lahad daal a ngi nii sëñ Abdou Lahad nag kenn ku ne xam na aw doxinam moom ab Baay Faal la moom sëriñ bi rek xoolul feneen dara ittale ko sëriñ bi rek nit nag bu fekkee moom dañu sëriñ bi rek yow it ni jël sa bët ni ko ne koo tegg ndax ginnaaw moom mooyul bëtam sëñ bi yow bu ko moyal say bët ndax fa muy xool rek la jëm kon yow mi koy xool fa mu jëm rek nga jëm kon gën leen góorgóorlu gën a takkuwaat bu baax sëriñ bi nag nee na mi ngi fàttaliwaat di xam ni borom kër gi muy sëriñ Abdou Aziz dafa am lu mu ñu yaree woon sëñ bi daf noo yaroon ci diine islam yaru na ci ngor yaru na ci jom yaru na ci bañ a naw dara lu dul mbirum sëriñ bi kenn mësu toog ak moom ñaari minute te waxu la li yàlla wax kenn mësu toog moom ñaari minute te waxu la nga topp sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëriñ bi foofu la nekkoon sëriñ Aziz jaamu yàlla ak liggéey sëriñ Aziz loolu la xamoon sëriñ Aziz musu dem France sëriñ Aziz musu dem Italie sëriñ Aziz musu dem Espagne puissant bu nu wutal nañ ko mu leen ñaanu ma yàlla li ma sëriñ Tuubaa defal ma bàyyi ko dem di toppi kenn benn bis dama sa génn réew mi Makkatal Mukarrama la dem te bàyyi ma ko fa yebal mu dem seeri Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam kon nag kookee ku mi sa waajur maanaam li sëñ Mbàkke Sow daan wax naan mbàkke yi wala kilifa yi jullit timis nañ ak jullit tisbaar nee na boo nekkee ci la war yaay nekk jullit timis dañ koy wax ca kaw ñëpp di ko dégg soo nekkul ci la war it nag yaay nekk jullit tisbaar ñu ngi koy ngunu ci suuf de waaye teewul la nga def ñu ngi koy wax kon nag ndokk yéen ba nga nekkee jullit timis nga xam li ngeen di def mënees na ko wax ca kaw kon sëñ bi daal mi nga xam ne mooy borom kër gi muy sëriñ Abdou Aziz lim di dénkoon mooy jaamu yàlla ak liggéey sëriñ bi ci loolu la nekkoon kon sëriñ bi nee na muy sëñ Xaadim mii nee na mi ngi leen yeesalaat loolu di wax ni fu waay mën a nekkit ak ci lu waay mën a nekk na nga bàyyi sa xel sa diggante sa borom li yàlla santaane li yàlla digle nga teg sa tànk li suñu borom tere kenn bañ la caa séen sëriñ bi kat loolu la fi nekk woon ba ko fi moom it nee na fa sëriñ bi tegoon tànkam rek foofu la fa sëriñ teg tànkam képp ku mu àndalit ak koo ma dobit loolee la lay digal ca loola la nekk diglewul leneen nekkul ci leneen nit lu maam leen neex yàlla ak li suñu borom tere kenn du ko ca séen li yàlla digle mu nekk ca nee loolu mi ngi koy fàttali loolu baax a baax ndax kat bis bii day bis fàttalante ndax nit nag bu ñëw jee muy bis fàttalante war nga leen fàttali li tax ñu indi ñu ci àddina indi ñu nu fi dañu fi indi ngir ñu jaamu suñu borom nee na comme ñu fi indi ngir jaamu suñu borom nag te bis bii nag di bis boo xam ne di bis koor la di bis boo xam ne mën nañu mooy jaamu yàlla gi gën a fort ci jaamu yàlla ndax jaamu yàlla goo xam ne boo duggoon sam néeg yaag yàlla donc ñi moo naan ndox mu sedd ñi moo lekk mburu ñi moo naan café loolu jaamu yàlla gu amul ngistal la gu wér a wér la kon moo tax mu ne bis bi da leen di fàttalikat li suñu borom santaane li ci yàlla digle ak lim ci tere kon sëriñ bi nee na mi ngi leen ko digal yéen ñëpp fu waaye dem nga yóbbaale ko nee nag maa ngi jégalu ñëpp nag ci temps beeg guddaay beeg yëpp waaye nag li sëriñ bi waxoon lépp sax ëpp na li ma wax waaye nag ñu jégalu ndax temps bi dafa xat te dafa am kilifa yoo xam ne dañ koy xaar ne ci saal ba waaye daa dagg sax yitte ñëw fii ndax sëriñ Abdou Lahad ñu ngi jégalu ñëpp mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi nuyu képp ku fi teew di jiital ci sunu nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké saahibil fadila di ñaan mu yàgg fi loolu dëwér ba lépp lu mu naal ci liggéeyal ko Serigne Touba mu ànd ko njaboot gi noonu yi la ñuy nuyoo Cheikh Mouhamadou Moustapha xalifab Cheikh Mouhamadou Lamine ba lépp lu mu naal ci liggéeyal Cheikhul Khadim mu matal ko di siyaare bu baax taalibeb Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké bu mag bi
sëriñ Amdi Modou Mbenn Fall ak njabootu Cheikh Ibra gépp di siyaare mbokki Baay Faal yi fi teew ak mbokki jàngkat yi gis naa ñëpp maa ngi jox ñëpp sama nuyoo daanaka bu ma duggee ci lim jàngkatu xasida yi danaa sooxe barki sëñ Tuubaa sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay siyaar Mbakke yow ñëpp sa jikko ju rafet lañ la toppe ndax danga dundal sa maam Cheikh Mouhamadou Lamine Cheikh Mouhamadou Lamine sa maam rasulullahi la ko Cheikhul Khadim tudde sëñ Baara mooy tekki Ahmadou mooy tekki ku nu sant al aminu ku nu wóolu al baaru ku baax ku mën a rafetal mooy Cheikh Mouhamadou Lamine samaam Cheikh Mouhamadou Lamine samaam bokk ci jàmbaar yi nga xam ni bi mu ganee jamono moom Serigne Bara la sëñ Touba woo mbooleem ñi ko doon liggéeyal ci fere yi ni leen li ngeen doon wut ci kër gi lépp gan gii ganee jamono tey ci sama kër muy Cheikh Mouhamadou Lamine indaale na ko muy ngërëmul yàlla. kon kooku daa jara waxtaane ndax sëñ Touba nee na waxtaane ko day maye ngërëmul yàlla fàttali ko sëñ Touba nee na day maye ngërëmul yàlla sëñ Touba nee na ñaanal ku mel ni kooku day maye ngërëmul yàlla moo tax mu ni abki alayhim wa arju fil bukka'i xaddan ridwaanu man fihi xaabo bil xalawaati sëñ Touba daal di wax ni yéen ñi mel ni sëtam yi tamit sëñ Touba nee na jataay bu ngeen toog ku fa toog dem àjjana loolu la sëñ Touba wax ulaa'ika al xawmu laa yusxaa jalisuhumu is yuqsibuna al muridina sahadaati sëñ Touba nee na yéen sëti Cheikh Mouhamadou Lamine yi fu ngeen toog ku toog dend ak yéen dem àjjana loolu la sëñ Touba wax kon sëñ Bara daa doon Seydouna Muhammad moom la waa Màkka daan seetlu andil ko xaalis di ko dénk ndax boobu rasulullahi yorul woon xaalis ci saayir suñ andee xaalis dénk ko bëgg mu jaay ko ban andil ko problème kenn ku ci nekk boo dikkee xaalis ba nga ko dénkoon boo dikkee di ko laaj rasulullahi day génne mbuus ga nga ko joxoon moom Seydouna Muhammad mu delloo la mbuus ga nga fëgg xool sa xaalis mat sëkk moo tax ba at ma jeexee suñ borom tudde ko Mouhamadou Lamine Bara Mouhamadou Lamine Mouhamed ki nu wóolu tur woowu nag sëñ Bara da koo ëndaale Cheikh Mouhamadou Lamine di koo xam ni kajoor gépp daan nañ àndandoo naan sëñ Bara wàlli yu kajoor sëñ Bara ni leen weesu naa wàlli yu man Mouhamadou Lamine ñu ni ko kon xutbu nga sëñ Bara ni leen weesu naa xutbu ñooñu ñuy wooyee wàlli yoo xutbu bu ëllëgee yowmal xiyaamatil akbar suñ borom Serigne Touba Xaadimul Moustapha la leen di booleel te bu leen booleeg sëñ Touba nee na man Cheikh Mouhamadou Lamine laa leen di booleel sëñ Bara sa maam te sëñ Bara nee na bu ëllëgee bu leen suñ borom booleeg man mii samay sët laa leen di booleelaat nga bokk ci ñooñu ndax jaan ju mag ak jaan ju ndaw ku la ci matt nga luggulu dama dégg woykat wa ni sa maam sëñ Bara sëñ Moussa Ka nee na sa maam bu Moussa na war naaru góor di ko dawal day jël ruu gi denc ko ci poosam moo tax mu ni koo xam ni kii bu Moussa war naaru góor di dawal fab ruu ga denc ci poosam mooy Serigne Bara kon yow Mbàkke nii ngay mën a mel Cheikh Mouhamadou Lamine mooy sa maam ñun ñu waa Njaareem gépp nga tënkuñu ci ak mbaax am nañu fi teew bëgg goo bëgg Cheikh Rafal leen andi waaye loolu yaa ñu ko liggéeyal bés bi nag ku ne da cee am wàll nga jox ñu ci wàll Mbàkke ñu ngi lay siyaare bu baax kon ci bés bi di ñaan yàlla na gën a waatu bàkki sëñ Tuubaa sëñ Bara day rasulullahi min ko duppee Seydouna Muhammadu rasulullahi
Abdoulahi baayam Abdoulahi Abdul Muttalib Abdou Manaf Kilab Murra nu ayu Sihrun Malik Kinaayo Husayna Mudrik Ilyas Mudar Nisar Mahdiyun Hadnan ñii ñooy maami Seyduna Muhammadu Rasulullahi Muhammadul Amin. moo tax sëñ Moussa Ka ni sa maam sëñ Baara ca géej ji xay bu landaan ba man di ñëw di bëngeen ni koy lu mat dandu leen bal day sëriñ Baara. kon ñoo ngi taxaw foofu kàddu yi yàlla na ñëpp am jàmm. maa ngi ñaan képp ku fi teew yàlla na sëñ Touba faj say aajo. Sëñ Blaat ñoo ngi gën a fasanteeg yow kóllëre waa Njaaréem a ngi nii ñëpp la bëgg di sàkku Mbàkke nga ñaanal ñu ndax man lu ma musa tax nga wax ko yow am na te xam naa yow ni nga toll ci sëñ Baara ba noppi amuk jagle ci Serafal waaw dañoo bëgg nga ñaanal ñu ñun ñii ñu nuy dégg rek ci waxtaane sëñ Touba ñu bañ koo génn fenn waxtaane alxuraan xasaayit sëñ Touba sa maam te am ci ndam loolu rek la ñuy sàkku ci bés Mbàkke yàlla na ñëpp am jàmm. jërëjëf Serigne Lamp kàddu yi am na solo te matale na. wa fi mujalil wasan Abul Husayni wal Hasan babul ulumi wal khadam abun sirafil anjumi wa fi mujalil wasan Abul Husayni wal Hasan babul wal khadam abun sirafil anjumi wa fi mujalil wasan Abul Husayni wal Hasan babul wal khadam abun sirafil anjumi def leen ñu màggal Seydina Muhammad wa fi mujalil wasan Abul Husayni wal Hasan babul ulumi wal khadam abun sirafil anjumi wa fi mujalil wasan Abul Husayni wal Hasan babul ulumi wal khadam abun sirafil anjumi sayyiduna al mukarram aliyu mu'azzam murdilida azam zano mahil aza wal wajmi bihi khanina lil jinan an khazwatin wa han hawal bihi lana tabazana mal khubunil khidami bihi khanina lil jinan an khazwatin wa han hawal bihi lana tabazana mal khubunil khidami فلنعمد الله على نجاتنا ممن خالا وكل سر مسيالا بالمصطفى المخدم خد خام خير البزار وسخيار سمر إلى زوي تكبري كان
بدر وزأنجم يوما بزاد الميلاد يوما بزاد الختان يوم تعرف الرجال يوم ردا والوجم يوما بزاد الميلاد يوما بزاد الختان يوم تعرف الرجال يوم ردا والوجم يوما بزاد الميلاد يوما بزاد الختان يوم تعرف الرجال يوم ردا والوجم وذلك اليوم فلا لزجداء والرباء والسراء لكل شخص مسلم وذلك اليوم فلا لزجداء والرباء والسراء لكل شخص مسلم baara faj aajo moo ci gën a gaaw Serigne Bara maa ngi ñaan sopp Serigne Bara boo jugee màggal Serigne Bara yàlla boo gàtt fan aw lii Serigne Bara faj aajo moo ci gën a gaaw Serigne Bara sopp Serigne Bara Mbacké defal ni Serigne Bara faj aajo moo ci gën a gaaw Serigne Bara lu wax boromam mu ne waaw Serigne Bara dafay dimbale ci lu Serigne Bara duma ko jaawale moom Serigne Bara duma ko jaawale moom Serigne Bara li may wax moo ko moom Serigne Bara turam may na ma ko Serigne Bara donte mooy seeral sama yaram bay la mi ndaw bay la mi ndaw bëgg naa Serigne Bara jëfi wilaaya la ma wan Serigne Bara sopp Serigne Bara loxo ca kaw Serigne Bara jëfi wilaaya la ma wan Serigne Bara dindi la woon wàcc ak ñëwoon Serigne Bara def fi la neen di ma ko wan Serigne Bara ma du la mil bëgg naa mbokk yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di nuyu kilifa yi nekk ci jataay bi di leen ndokkeel di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal seeni taxawaay te àggale seeni yéene nuyoo bi ñu di ko teg ci loxol Cheikh Sidil Mokhtar ibnu Serigne Abdoul Khadim ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ngir mu jottalil ñu ko ci mboolem kilifa yi fi nekk yépp te bàyyi ko ci ëtt yu wuute ci yoon wii
di leen siyaara bu baax nag di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal nu tawféex te defal leen ko. xam naa kàddu yi du yàgg ci ni ma ko bëggee ndax day lu mënta ñàkk rek tey ndigal ci ñun waaye dañoo amoon yéene ñëw rek fekke si te xam ne Cheikh Abdou Lahad lépp lu mu nekk dañ koy ànd ak moom loolu moo doonoon suñuy jéego ndax li may faral di wax rek moo ci nekk bu dul woon Serigne Touba dañ ko dul wax dañ ko dul ñemee wax damay wax ne kon dañ naan kon ñun ñooy ay nijaayam te ci wàllu aada kon ay kilifaam la ñuy doon waaye nag Serigne Touba moom bi mu ñëwee dafa wëlbati carte gi dafa wëlbati carte gi ngeen baal ma ni ma ko jëfandikoo noonu waaye bëgg mu leer rek laa ci jublu Serigne Touba ku la ko gën a jege moo la gën loolu noonu moom nangu nañ ko bu baax donte am na nag lu may wooyee jege Serigne Touba man waaye jataay bi la jur leeral yooyu am na lu nu tax a jóg waaye ku nu ko gën a jege rek nangu nan nga gën ñu kon suñu kàddu day jëm ci sant rek cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem noo ngi nuyu bu baax nag suñu kilifa yi ne ci jataay bi di suñu wayjur yee toog ak sunu mag yi ak mboolem mbokk yi fi nekk yëpp di siyaare Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak sëriñ maam Cheikh mi jëwriñam di ñaan suñu borom subhanahu wa taala moo àggale seen yéene ci seen kanamu kilifa gii di sëriñ Xaadim moom sëriñ Abdoul Aziz ba li seen wayjur wa naaloon te dox ci ay jéego yu yaatoo yaatu sama borom kattanal leen bañ def ci lu kawe njort te ñu ànd kook ñun ñëpp kon sëriñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax te di la ndokkeel li ñu boole nag bari na sa nijaay lañ ci wat gee lu baree bari boole ñu ci ak bokk waaye nag sëriñ Touba moo nu gën a boole ndax man li may wax moom toujours moo ci nekk maanaam man booleeg sëñ Touba man fi ma yegg dara yegguma fa wax dëgg yàlla bu caaxaan jeexee dëgg des boole gu ma sëñ Touba booleeg nit fu ma yegg dara mënu ma faa yegg donte le xam naa li yàlla wax ci bokk ak lépp te maa nga cee def la ma man lépp nag laa wax waaye dama ne kii ma sëñ Touba booleel kooku moom yëmaliwuma kook dara moom kon nag loolu na ko ñëpp xam Cheikh Abdou Lahad kon Serigne Touba danoo boole xasida gi sëñ bi doon tudd léegi ki doon waxtaan léegi it boole waat nu muy Jaalibatu Maraaxib sànq nag am na lu dewi kii naa ko ndax ba mu ñëwee ba mu ñëwee ba ci aliful maxfi yi laa ko ne nag gaa ñu bari nag loolu lañ dul leeral aliful maxfi googu moom daa mel ne fi mu toll nii mooy baatin bi nga xam ne ñenn natu ko xam te nanguwuñ ko kii man kay xawma ko sax xam naa ne waaye xam naa ay benn koy xam léeg-léeg daal nga dégg ku firi ba agsi ca rek tëb ko jàll rek waaye daal ginnaaw nay lal maqaamaati am na ca moom mbir maa nga foofa de mbir maa nga foofa kon nag loolu it boolewaat nañu ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala dolli noo defal tawféex ak ndimbal si Abdou Lahad Mbacké mii bu doonee Baye Fall yella na ndax maanaam boo xoolee ci ay ci li ko ñi ko wër Baye Fall yu bari nga ciy génnee boo ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ndax man damaa wax ne Serigne Baara bari na lool moo ko jàngale Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine moo jàngale nu ñuy toppee Serigne Touba waaye Serigne Baara nag moo jàngale nu ñuy jébbuloo moom Serigne Baara sa maam moo jàngale nu ñuy jébbuloo laa wax moo wane nu ñu war a jébbuloo ci Serigne Touba ak naka la nit war a dénkee boppam Serigne Touba takk laxasaayam liggéeyal Serigne Touba ba am martaba yoo xam ne liggéeyal Serigne Touba ko may mu liggéeyal mbooleem magam yu baax yi nga xam ne ñoom la bokkal leen Serigne Touba ba liggéeyal rakkam yi mu bokkal Serigne Touba Cheikh Baara sëñ Baara def loolu. waaye boo seetee ci wet yi ci des Serigne Ñaan Diop ku ñuy tudd di ko tudd boo doonee Baye Fall yàlla na te it nag sa maam Serigne Mandiaye Khoudia Baye Fall bu mag la de waaye loolu yëpp bu weesoo soxna Yacine Seck rek daa doy soxna Yacine Seck kooku am na ngërëmal doomi Serigne Baara am ngërëmal doomi Serigne Ñaan lépp nag takk laxasaayam doonub yaay Fall ci biir kër sëñ Baara doonub yaay Fall ci biir kër Serigne Ñaan moo ko may loolu. bu loolu yëpp weesoo Cheikh Abdou Lahad mii yéen waa Njaaréem ngeen xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall day askanam day mbokkam maanaam bëggu ko rek noonu yem ci day mbokkam kon nag sag Baay Fall ñun du nu jaaxal ñi ngi lay safoo bu baax te di la bége ngir nag ñun moom duñ jàpp nit ngir alal
duñ ko jàpp ngir puukare duñ ko jàpp ngir adduna waaye day am lu ñuy jàppee nit te loolu bu xasee génn ci nit kooka ñun duñu jaralati xëy duñu jaralati gont te loola moo di lan moo di ak taalibe mooy pas-pas te loolu gis nañ ko ci yow ba mu mat sëkk sant nañ bu baax it nag am na loolu fekkuñu fi dégg nañ ko waaye bég nañ ci ndax man dey sa nijaay laa waaye bul yaakaar ne mukk danaa toog wéet ak yow jëw la wala jay la wala ma wax la loo xam ne du ma gëmuma ko waaw man sama baay dama koo gëm wóolu ko yaakaar ko gëwuma keneen ku dul moom mooy sama sëriñ la tax mu doon sama sëriñ moo tax ma doon nit damaa bëgg a wax ne kii sa kilifa topp ko te gëm ko day lu am solo kon ni nga toppee sëriñ Xaadim bëgg naa ci te it nag sëñ bi loo ko def na nga ko gën a yokk nit ki amul lu dul kilifaam te sëñ Xaadim kilifa gu mat kilifa la ma wax la ko tey kilifa gu mat kilifa la ndax kilifa du lenn lu dul nit ki sa wayjur wàcc la fi wàccee la ndono nga jël ndono loolu sàmm ko téye ko ci sa loxo am ci fulla ak fayda kenn gisu la ci doyadi te sëñ Xaadim ci loolu la nekk kon nag na nga ko gën a jàpp Mbàkke sëñ Maam Cheikh ñi ngi lay siyaare bu baax loolee ma ko wax moo valable ci yéen ñëpp sëriñ Xaadim ku mat a topp la waaye nag yow sa bunta ngi nii sa ñëpp laata ngi nii ngeen àndandoo comme ni ma koy waxee rek maanaam na góor jàpp ci góor jàpp ci góor ni ko Cheikh Ibra waxee woon loolu mooy liggéey bi gis naa taxawaay bi rafet na loolu na gën a jëm kanam man de loolu mooy li ma neex loolu mooy li ma neex ndax li may wax toujours moo ci nekk man dama fier ci li ma am li ma yàlla jox lépp ma neex toujours ma wax ko li ma yàlla jox lépp ma neex amul lenn lu ma yàlla jox lu ma neexut lu ma yàlla jox lu ma neexut amut loola nag su ma ko waxee samay jarbaat dugg nañ ci samay jarbaat neex nañ ma man dañ maa neex waaw na ngeen ko xam waaw bu ko defee nag kon lii tax ngeen neex waa adduna loola rek laay bëgg ngeen di ci teg waxtu wu ne te mooy ne ci li ngeen war a ne te loola yéen a ngi ci yàlla na ngeen ci gën a sax yàlla na leen yàlla gën a kattanal yàlla na leen yàlla gën a dëgëral bokk yi nga xam ne ñoo fi ñëw nag te kenn ku ci nekk kóllëre indi la fi na la wóor ne ñun ñii nga ko defal ndax Cheikh Abdoul Ahad ba ci sëñ Maam Cheikh lu leen nit defal ñun ñii nga ko defal ñun ñoo waroon a takk suñu laxasaay sol suñu dàll ànd ak ñoom lépp lu ñu war a def ñu taxawu leen ca ba loola mat sëkk suñu kattan matewu ko suñu jot matewu ko waaye nag yàlla seetaanu leen yàlla wutalal nañu ñoo xam ne fañ waroon a taxaw xañ na ñooñu gën a ëpp pëstéef ñooñu gën a ëpp taxawaay te ña ngi fay taxaw loola nag ñun ñi lañ koy defal kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax moo xam ñi dëkk ci dëkk bi la moo xam ñi dëkkul ci dëkk bi la fépp fu fi waay jógee ak jëf ju mën a jëf rek jëme ko ci jëmm yi ma wax na xam ne ñun ñi la ko defal te bëgg nañ ci lool ñu ngi sant bu baax a baax Cheikh Sidi Mokhtar Gueye mii moom mënuñu koo fay waaw moom dañ koy sant bu baax ndax gis nga wolof léeg-léeg mu misaale ko ci misaal boo xam ne sax man dama cay bañ a yegg naan ay geene golo gudd nag loo ca laal borom yëg koog yooyu waaye na nga yëg ne maanaam gis nga jàpp gi nga jàpp suñu jarbaat yii xam ne man moo tax ma jàppale di xamoo loolu yow fi ne nii da ngaa yaakaar ne fi ne lu nu boole maag yow du xam-xam bi ne bin séq maag yow de du kurus gi xalima gi na nga ko xam tey sama jarbaat yii nga jàpp laa la jàppe waaw loolu na nga ko xam bu baax jàpp gi nga leen jàpp yëg nañ ko te xam nañ ko na gën a yàgg li ngay def ci ñoom lépp xam naa ko bul yaakaar ne benn virgule ump na ma ci waaw kon nag na gën a yàgg ak mbooleem ku mel ne moom kilifa yi fi teew yëpp ba ci sëñ bi dem ràññ naa ko lool ci sëñ Abdou Lahad mii ngir kóllëre gu yàgg noonu la kilifa yi yëpp mel ñoom ñëpp kenn ku ci nekk li nga séq ak ñoom xam naa ko ci lépp ci lu rafet te njaareem ba ci fii ci Touba ba ci lépp yéen ñëpp kenn ku ci nekk sa taxawaay gis nañ ko bu baax a baax yàlla na gën a yàgg Cheikh Abdou Lahad mi ngi noonu yëf yaa ngi noonu ñi ngi ci sa ginnaaw ci zahir ak ci baatin amuñu lu leen wecc ndax buñ ko dee wuti duñ ko mën a am fuñ koy jëlee ci àdduna fan lañ koy jëlee ci àdduna Serigne Touba damay wax toujours ne kenn ku ci nekk lam la cëral boo ko xeebee perte nga lam la cëral boo ko xeebee perte nga waxtu wane dinaa ko misaal léeg-léeg sax ci garab damay wax ne xobu garab wi nekk ci kaw garab gi di ca dund li fekk ma ngi ci garab ga ma ngay dund waaye su jógee ca garab ga dund tëyati na ko moom xobu garab yi te it nag néew na nga gis xobu garab bi ruuse jóge ci garab gi wadd ci suuf ba pare mën a demaat ci geneen garab di fa dund sëñ Tuubaa bu taajee ci sa kanam booli téye ko te xam ne cërub sëñ Tuubaa dara wuutlu ko la ca gaayu ba ca aadama ba fii nu toog laa wax dara weccut cërub sëñ Tuubaa na ko ñëpp xam sëñ Tuubaa moo liggéeyal yàlla lu ko kenn liggéeyalut yàlla fay ko lu mu fayuwul kenn yàlla yóbbu ko fu kenn demut te kenn du fa dem loolu na leer ñëpp ba pare cër boobu ma ko amee ba noppi mu gën a tabe ñëpp képp ku taxaw ne gis na ku gën a tabe sëriñ Tuubaa ma ne ko waxoo dëgg ndax moom rek la yàlla cëral lim ko cëral mu cëral ci ñu toll ne ñim ci cëral ba tey jii mu ci cëralaate te du tayyi kenn ku ci nekk ci ñun fa nga wéeru jàpp nga ne kookaa moom jamono te Sëñ Tuubaa ko ko defal bu du woon Sëñ Tuubaa zéro lay doon loolu it il faut ñu assumer ko ñun suñuy maam baaxoon nañ waaye Sëñ Tuubaa dafa def ci ñoom gën na ko ñëpp xam
képp ku ñuy wooyee sëtub seex ngay taxaw di wax lenn ci Serigne Touba ci sa maam ginnaaw Sëñ Touba yow xamoo sa bopp sax boo ko weddee léegi neel bàyyi nga Sëñ Touba wala nga ne bàyyi nga sa maam moomee rek nga xool nit ñi bala ko yaay kan lu fi waaye am Sëñ Touba la ko jox man nga luñ am Sëñ Touba leen ko jox loolee mu leen jox kenn ku nekk ci ñoom mën naa doon sangub jamono mën naa yilif jamono kon Sëñ Touba fi ne tabeem googu ma ne looloo tax ma ne moo gën a tabe ñëpp fi ne nii sant woo jël ci Sénégal am na ñooñ fi ne jàpp nañ ne lii dox ci adduna bépp sant woo waa koy doxal te loolu Sëñ Touba ko def Sëñ Touba rek moo nu defal li mu defal nun gis nga bundee ay gora war nañuy sant Sëñ Touba te di ko tudd fu ñu toll li ma gën a métti sama adduna mooy tant ba jeex ñu tudd Sëñ Touba benn yoon wala ñaari yoon di ko cof moo fi xew léegi tudd Sëñ Touba di ko cof moo fi xew léegi waaw nit ñi dañoo dem a dem ba li Sëñ Touba def dañuy fàtt ne Sëñ Touba ko def te moo ne loolu dong la ñu garanté loon jëf ji mooy dañu woon Cheikh Issa Diène ngeen xam ne naar bee fi indi xorom si moom ngeen ma mën a fayee kon nag bu ñu demee ba jamono nit ñi fàtte naar bee fi indi xorom si ne ci xorom si di lañi xamuñu seen bopp nañ bàyyi xel loolu Sëriñ Touba du moroom limam kenn amu ko lim nu mënal kenn mënalu ko lu ko képp ku ko weddi na nga bàyyi Sëñ Touba feneen foo mën a jëm torox képp nga fay def waaw Sëñ Touba képp a fi ne cëram bii ku ko xeeb foo jëm ku am dara ci lu toll ne tarafata ay ni ci sa borom doo xeeb sëñ bi doo xeeb kook sëñ bi loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon sëñ Sidi li fi ne Sëñ Touba ko fi def sa kër maam la fa ne Sëñ Touba ko fa def sa kër maam la fa ne Sëñ Touba ko fa def kër maam yi ñii ñëpp la fa ne Sëñ Touba ko fa def amul genn kër maam yi nit ku fa ne ku la fa Sëñ Touba defut nañ ko jëf jooju naka lañ ko mën a taarale képp mooy kenn ku ne ci ñun xemmem sëñ bi xemmem léppi sëñ bi kenn ku nekk ci ñun taalibe googu nga xam ne leeri Sëñ Touba yi ca lañ dawoon jëm ñu xam ne mooy ndam mooy maye lépp ñun ñëpp ñu daw jëm ci kenn ku nekk ci ñun it sàmm sa bopp sàmm say jikko sàmm say doxin ba képp ku la gis di naw yoon wi di ko gën a naw di ko gën a xemmem loolu képp lañ mën a defal Sëñ Touba waaye saa yoo nekk jëmm joo xam ne bu la nit ñi gisee di la xemmeema di yoon wi torox nga te bu ëllëgee da nga torox Sëñ Touba waxoon na ko neewoon na képp koo nga xam ne nit ñi dañ may wutal si ci man jaar ci yow ak si ci yow gis ci yow ak doyee di ba dëpp boo ëllëgee koo mën a doon maag yow danañ ko layoo te loolu daa bari ci jamono ji léegi ay nit bëgg la ngir jëmmi Sëñ Touba topp la ngir jëmmi Sëñ Touba nga ne ci waye di ñu ñëw ba gis seegu waye di ba dem ba seenug waye di yóbbee leen ñu jàppe ne Sëñ Touba lii la te loola du Sëñ Touba képp ku ko ci def nag boo dee da nga ko réccu ndax da nga ko layoog Sëñ Touba ba ëllëgee pañe ràpp danañ ko def nit ngir lan moo koy waral daa dig nit ñi lu mu amut xamu ko mënu ko xamut fam ne te jokkoowut ak fam ka ko am loolooy li ci nekk kon nag ñi ngi jéggulu sëñ bi ñoo ngi jéggulu waxloo wun nu woon lii lépp ñun sant rek lañ bëggoon a def sant leen gërëm leen woon kon na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax xam ne sëñ bi li ma waxoon léegi rek mi ngi ci ñu ngi ci seen ginnaaw di leen ñaanal yokk di leen ñaanal wér ngeen yàgg fi te yàgg ak seen wayjur yu baax yii yàgg ak njaboot gi yëpp te nag ni ma ko waxee ngeen yàgg fekk seen kilifa gu baax gi sëñ Xaadim maa ngi koy siyaare bu baax dama koo naw ndax jikkoom dama koo naw ndaxu meloom dama koo naw ndax taxawaayam dama koo naw ndax doxalinam loolu nag maa ko man nag waxaluma kenn waxaluma la de sëñ Blaat boo yaakaar ne fii yow laa fi toog li la waxal waxaluma la de man damay wax te yàlla tax waaw jërëjëf damay wax te yàlla tax jërëjëf